ndax mi ngi mel na nga jël këyit sax léegi yow su la neexee bind ni allahumma salli ala sayyidina muhammadin nga yemale ko fa te ñu ni la boo defee salaatu na nga def salaam boo waxee ci sa làmmiñ ni wasallim doy na boo ko bindul ndax yàlla tax ngay wax wasallim bi te moom bind beeg wax bi la yemale waaw ba moo tax itam dafa am ay formule yu jóge ci kaw asamaan formule yooyu la sama turandoo daan wax ni nu ñu wàcce rek jànge ko noonu waaw daan na ko di wax moo tax yu ci bare ngay gis ñuy contre benn tariqa wala ñuy contre benn kilifa tariqa te la tax ñu di ko contre formule ba tax ñu di ko contre noonu la wàcce noonu la wàcce loolu moo tax ñu daan wax ni an-nusuusul ghaybiyya nee ñu kenn du ko diingat texte bu jóge ci kaw asamaan boo ko déggulit bu ko diingat waaye ci kaw fekk nga bëgg dara waaye ñi bëggul dara seen yoon nekkul ci loolu lii moo nu boole ak yonent bi guddi gi di guddeem ñuy waxtaane mbiram di wax ci maamam yu baax yi ak itam di yéem mag ñi fexe ba léppam dox ak tànkam ba ñëw fii nu di ko jariñoo zaahir ak baatin ba guddi tey gi ci la bokk mag ñooñu jar nañu bàyyi xel te bul jaawale nag ndax Sidil Hajj Malik daf daan def boo ko tàggoo ni ko màngaa dem Makka mu ne bu fa roy dara xam na sunu jikko fu nu dem roy fa waaw fu nu dem roy fa roy ba noppi alko parce que waxuñu ni toppal waa Makka dañu ni toppal sunna yonent bi bu ca waa Makka àndee sa mbokk lañu buñ ca àndul duñu sa mbokk kooku noonu rek la toll waaw mu mel ni kon nag fi nu mag ñi jële fa nu ñuy jëmee ku gën fi ñu mag ñi jële fa ñu nu jëme kat moo ko gën su ko defee ñu déglu leen